ñu ciy jàngate kon li ci gën a yéeme may wax ne li gën a yéeme ci boo jàngatee dundub Ali radiyallahu anhu li gën a xar baax mooy nit ñi xam nañ ni moo gënoon ci kaw suuf jamono booba bokkoon na ci ñi dàqoon a jaamu yàlla bokk ci ñi gën a dëddu àdduna bokk ci ñi fi ëppoon xam-xam wala boog mënees nañ sax moo leen gën a dàqoon a jaamu yàlla gën leen dëddu àdduna gën leen a xam gën leen ragal yàlla waaye loolu lépp teewul ñu bari won ko gannaaw ba ci niti boppam sax doxee nañu ak moom doxeen woo xam ni àgg na ci dund bi soof ko dund sax soof ko ba dee gënal ko far Aliyun njiit la loo xam ni mboole melo yiñ soxla ci njiit lu mat njiit rek daje na ci moom ndax yaroo ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wasallam depuis mu doon gone ku tuuti nekk ci ay loxoom ba ni nëbboo gi ñëwee mu bokk ñu njëkk a gëm te yonente bi mooy kii njiit li gën a rëy ci lu taarix xam ci àdduna ndax boroom xam-xam yi jamono ji am na ci ko ñuy wax Peter Drucker day wax ni melo yi ëpp solo ci njiit mooy na dëggu te am kóolute mooy na am vision bu sori gis-gis bu sori na doon ko mën a wedde li xew mën koo jéem a mën koo dindi na doon koo xam ni nit ñi dana leen jox seeni cër na doon ko am yërmande te dëggu loolu lépp dafa daje ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu jàngal ko Sayyidina Aliyun jikko yi nekk ci moom Aliyun ku dëggu la Aliyun ku am kóolute la Aliyun ku am gis-gis la ndax diir bi fi Aboubacar Omar Ousmane di nekk ñett ñu ñëpp dañ daan diisoo ak moom mu di leen jox ay xalaatam Aliyun ku jox cër ñi mu seqal mbir mi la Aliyun ku am yërmande la Aliyun ku am itte la lu tax jikko yooyu yëpp daje ci Seydina Aliyun ba noppi taxul rek mu mën a réussir ci ak xilaafa mu mel ni foofu jullit bi lim fiy jànge mooy dogalub yàlla mooy daal di agsi foofu jullit bi day jànge foofu ni sabab rek la résultat mën naa ñëw ginnaaw boo sababloo waaye ginnaaw bu sabab yi yëpp dajee it résultat mën naa bay ñëw ci kaw dogal bi yàlla ak xikma ndax yàlla ci kàttanam ak coobareem ci lay dogale lépp luy am te nammelu yàlla it jamono bu ne dafay lëkkaloo ak ku xereñ xikma day lëkkaloo ak yiw wu mat sëkk Aliyun moo gën Muawiya Aliyun moo jiitu Muawiya ci diina ji lépp teew ñu topp Muawiya wala boog ñu bari topp ko woon ko gannaaw danañ ci xame ni jiite kon mën naa bañ a tegu ci ak ngëneel nit ki mën naa gën nit ki ba noppi kañ gën jiite ak njiitam di dox jiite tëkkuwul ci nga jiitu nit ki ci mbir mi mën nga ko cee jiitu fuuf mu ñëw ëpp la ci tawfeex jiite loolu ñu ngi koy gis jiite doon njiit ndeke tëkkuwul ci xam-xam bu bari ndax Seydina Aliyun kenn ëpp ko xam-xam tëkkuwul ci ak ñaw tëkkuwul ci ak ragal yàlla tëkkuwul ci ak dëddu àdduna tëkkuwul ci ay at lu ci ne jàng nañu ko ci biir taarix boobu wala boobu ci biir taarix siiratu nabi sallallahu alayhi wasallam waaw li tax ma ni
tëkkuwul ci jiitu nit ki ci diine mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa digal Amr ibnul Aas mu jiite xare ba ñuy tudde daatu salaasil te loolu gannaaw bu mu amee juróomi weer ci diine ji lañ ko ci jiital te booba Aboubacar ak Omar ñu ngi ci biir mbooloo mi ba Omar sax discuté na loolu waaye Aboubacar ne ko na nga xam ni kat bu la ci gënutoon yonte bi du ko jiital mbir mii Amr ibn al-As moo la ci gën moo tax yonte bi jiital ko tëkkuwul ci sax ci ak ñaw ci ak muusu xel ni loolu dogal bi yàlla waaye tëkkuwul ci am xel ndax am na kuñ daan wax moo yaayeen tudd na xeesn yonte bi daa ko tudde al ahmaqul mutaa dof bu ñu topp bi yonte bi daan wax ne saa bu yëngutoo fukki junniy jaasi yëngutu topp ko te duñ ko laaj lu tax mu jóg duñ ko laajit fu mu jëm dañuy topp ci ginnaawam rek kon léegi mbirum jiite nit jiitu nit ñi toppale loolu mbirum suñu borom la dogal suñu borom la xekk ma ba tax mu di ko def nag moo ko xam waaye lii ñu xam ci xam-xam danañ gis ko am xam-xam ëpp nit ki xam-xam fuuf nit ki ñu topp ka xamut bàyyi fa ka xam daañu gis koo xam ne bu dee am xel képp kenn sutu ko am xel te ñaari na duñ ko topp bu dee ak ragal yàlla képp danañ gis koo xam ne kenn gënu ko ragal yàlla te kenn du ko topp Abuu Sarr kenn topp ko mos a jiite dara sax far bu dee dëddu àddina noonu bu dee ay at noonu ndax Usaama ibnu Zayd yonte bi jiital na ko te booba moo am fukki at ak juróom-ñett ay mag topp ci gannaaw bu dee ak mbaax kook ragal yàlla ci ab yonente la yam te teewut sax na ci Sahihul Buxaari yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ni dañ maa woon xeet yi mu am yonent yoo xam ni dañuy romb ba jàll ay kuréel yu néew leen topp am na sax yonent bu jaar kenn topp ko ginnaaw nag ab yonent dana woote ba jàll kenn du ko topp am yonent bu woote ñu néew topp ko